mi ngi def effet bu rëy rëy ci suñ jamono ji. réseaux sociaux li muy yàq bari na trop. dañoo dem ba nga xam ne ñi ëpp ci ñun njëriñoo wuñ ko waaye dañ ciy loru. wallahi loru gu méttee métti te moo ne day mënoon nañ cee jariñu daal di ciy jariñee. am na ñoo xam ne ñu ngi koy def di wane ak a fesal lu baax ci réseaux sociaux yi ñooñu li ñuy def yàlla na yokk bu baax a baax. daanaka réew mi 100% yoo jël 90 yëpp la ñuy fesal amul solo. lu mel ne TikTok, Facebook, YouTube ba ci sax yeneen application yi ngay gis ay xeeti publication yoo xam ne yéeme na lool. kon nga xam ne lu ñàkk solo li ñuy fesal ci internet dafa dem ba ëpp doole lu baax lañ fa waroon a fesal te fesaluñ ko fa. réseaux sociaux foofu la toll ci suñu réew mi lu baax lu am solo daf ceetu mu ranke lool. nga gis ne kon lu am solo sawruñ di ko xool ci internet bi te moo ne day mën nañ cee jariñu bu baax a baax ndax kat yombalal nañu la jafe woon waaye ñenn ci ñun moom gisuñu loolu lañ gis daal dafa mel ne ay caaxaan dong la ngal la nañ ci jëm a jariñu am na njariñ de ñi ko créé moom xam nañ ne am na njariñ waaye ñun moom dafa mel ne gisaguñ ko te mën nañ cee liggéey sax di ci créer ay continuité yu am solo comme ni ko ñenn ngi di defee. kon yow mi nga xam ne da nga am ay abonné yu bari nga xam ne ay nangami junniy nit ñu ngi lay topp kon fexeel ba di leen wan lu am njariñ loo xam ne moom bu ko gisee man cee jariñu waaye itam mu partagé ko kooka man cee jariñu du yam sax ci njariñ dong waaye dafay nekk njariñ lu ànd ak tiyaaba bul topp neexaayu vie yu bari yi ak j'aime yi ak partagé yi ba ci commentaire yi ak nombre de abonnement yi yokk saa su nekk bul topp neexaay boobu ba tax ngay publier ay vidéo yoo xam ne amul solo wala boog vidéo yoo xam ne baaxut jàppal ne saa boo publier dara ba nit gis ko def ko wala maanaam mu partagé ko bu fekkee loola lu baax la tiyaaba ja am bu nekkee lu baaxul itam bàkkaar ba itam dañ cay am. yow mi partagé itam xoolal bu baax li ngay partagé bul def publication bu ñëw rek nga partagé ko bu nekkee lu baax la bu la neexee partagé ko am ci tiyaaba bu dee lu bon moom lànkal ba wut ko la lànkale ndax saa boo partagé lu bon nit gis ko def ko nga am bàkkaar ni moom lu bon moom bon na rek kenn waru koo yaatal bu munta ñàkk moom na yem ci yow waaye bu ko yaatal ci keneen. vidéo baa ngi noonu gàtt na waaye jàpp nañ ne am na njariñ kon ñoo ngi lay ñaan nga yaatal ko partager lien bi ci mbooleem say compte ngir ñeneen mën cee jot bu fekkee itam abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu activer cloche notification ngir vidéo bu dugg nga mën koo am boo ci boolee aimé itam day gën a am solo.